yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لازم دائما كريما زائرا ابدا مكرما بخير التاع يا خير ضيف اتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare te di leen ndokkeel ci weeru koor wi te di ñaanal ñëpp yàlla defal ñu koorug jàmm ak salaam te nangul ñu suñu jaamu yàlla yépp ñu ci def ci barke Sëriñ Tuubaa. ñu ngi jiital ci suñu nuyoo xalifa général kullu murit Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi lool tam ànd ak wér ba naal yi mu yéene liggéeyal maamam ju baax ji suñu borom mu kàttanal ko te wéral ko ba mu eggale ko nu mu ko bëggee. ginnaaw ba loolu jàlli nag kon ñu ñëw ak yéen ci seen naafila bis bi ñu koy jëlee ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke ba ñu wax Rawdul Ayni. bismillah, kon ñu xoole naafila gi. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. kon ñu ñëw ak yéen ci seen naafila guddik ñaar fukkeel ga. bismillah, naafila gi mu ngi doon juróom-ñetti rakka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon ba noppee nga jàng inna ansalnaahu fii laylatu xadri benn yoon ak xul huwallahu ahad ñetti yoon ñu baamtu ko. naafila gi mu ngi doon juróom-ñetti rakka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon ak inna ansalnaahu fii laylatu xadri benn yoon ak xul huwallahu ahad ñetti yoon. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na guddik ñaar fukkeel ga ku ko naafila des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu mboolem lu nit ma sa def ci lu baax te des na ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj te des na ko musal ci lëndamuk bàmmeel te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal dugg aljana. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.